إسيان مع البرق يرمع يذكرني برق وميد المغانية حقيقا وصلها والنقى والعوالية وقلما نور مهيد لكوننا بكل مكان من أزل ومن عظم lii yëpp ay melax la mënoon nañ leen fii dajale fukki bayit ak nangam yoo xamante ni lépp bàyyi melax lay tuddee yonent Yàlla Muhammad comme rek cuune nga dof la te bàyyi mu ne fa man lii bi barxin min sanaa yi déglul wax ji indi na fi bax indi fi tere ñaari warwaay la indi tudd waa Dakar yow yaa yëgut xamoo bata bi mu jël warwaay si géej gi lan lay jàngale xamoo ko warwaay si suuf si lu muy jàngale xamoo ko warwaay si jaww ji xamoo ko moo tax bàyyi xool yonent bi ne ko ante ko barran suma baxran wa daayira lii xam-xam la toj si saayir bàyyi moo sa dox dem mag kon léegi barran bi noo koy def waaye moom dugg na gàll dem moo tax il faut ngeen jéem a fekk si sang Barhaamu Njaay si digg bi da ngeen bàyyi seen mbali di ngeen di faraat kon gaal ga waruwaay gaal si ndox lay daw ñooñu waa gan ñoo fi yéeg waaw waa gan yonent Yàlla Muhammad waaw suuf si waruwaay yi fii daw waa gan ñoo fi yéeg ñii nag bu ñu dajee nag fa ñuy dajee fan la bàyyi tekku leen nag di ndimel nag dajee gaar yi nag fa man lii di baax insana yi Dakar te fekk baro bi jéggi na géeju Kanaar te fekk tere ba dem na xoolal dafa indi ñaar yi ba pare képp leen di ndimel ñële waxat jaawata waaw xaal la jumla bu xaal la te fekk boobu li may bëgg nii balaa ma koy am na gaalee jéggi li ma bëgg nii balaa ma koy am na tere ba départ mu doog a am li mu bëgg Allahu akbar déggu leen léegi nga bëgg a jaxase waxi Ibou Diouf ak waxi Baye du benn Ibou Diouf teg ko fee du maasu donc dana jaam yàlla bu baax la te Ibou Diouf ba muy wax Fuuta jamono jooju Sénégal amul région yu bëri yi déglu bu baax jamono 1960 bi nga am indépendance 7 régions moo amoon fi dama gëstu ci 7 régions yooyu ndax booba Matam amoon booba amutoon booba Fuuta lépp mu ngi bokkoon ci Saint-Louis si Ndar la bokkoon moo tax Ross Béthio yooyu ngay wax ne ci Fuuta la bokkoon te kanaa xamoon ne Ibou Diouf sax fekkewul jamono indépendance fekkewul Ibou Diouf 1952 la gaañ 1902 la judd gaañu 1952 juróom fukki at la gaañ lan la dund dama nga gëstu ji at Ibou Diouf ba may wax ji Fuuta boobu ma la fa nekk te ba léegi ñun ci Fuuta lañ bokk ndax lu ñuy lakk lan la du Fuuta ay Fuuta ay keneen kon ñu ngi Fuuta déglul bu baax kon waa ji mu ne Barhama sàq na laal fàq na laal xam ni kooku boo ko gëmee boo ko gëmul ñun gëm nañu te ñun mënu leen ñu jaxase ak waa ji Cheikh Xaye ak ñu ko gëm Sanga Njaay dafa ñëw tagg asamaan si jox asamaan la jël ne mooy ci bukkee te xoolal yow da nga dee gàcce si waxee ni ñëw na ba fii seet Sanga Njaay fan yii rek ñëw fii waaye yow koo xam ne yow li mu nekk yow gëmoo ne dëgg la da nga ko seet cay jamais amul yow boo amoon koo xam ne yow gëmoo ne si dëgg la ne ndax da nga jóg di ko seet benn boobu gannaaw da nga ne sëriñ bi matu gannaaw boobu sëriñ bi dafa matu wala la bu dee sëriñ bi mat na lu tax muy jël otom jóg di seet si sëñ na Barhama lii lan la bàyyi mu ne ni si kiraaka yi xam ne it saabu pour ruux yi Sanga Njaay mooy Cheikh Xaye yàlla moo ñemee ruuxu bàyyi ruuxu bàyyi ji mooy Cheikh Xaye yow loo mos a jox Cheikh Xaye bi gis nii yàlla moo bàyyi kan la xam nga dof bi gën a dof muy ko doon naan boo ne bàyyi maa ngi ko war a teg ko si awru yow da nga xamul ne awru bi bàyyi moom si boppam mooy def tijjil bi dem awru mooy xaq bu demee tijjil yi ñett rek war a génn mooy melo tur jëm doole ma beneen nga doxo masaay melo tur jëm ak ban cay waxal ak ba bàyyi bu génnee meloom muy ruux yi kan la dañ fi bëgg a génnee beneen bi gis nii muy turam kan la
muy Mahdi waaye taayul muy xolam sakana la xaf sa muy Mawlana sang bara kon ñu ngi sant yàlla bu baax di wax rek ne ñun ñu ngi déggee sang bara gis nga kii am problème ci wax ji ba nga bàyyi di wax waa ji ñëwagul xam nga looy wéddi da ngay nga wéddi Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane mi ne qaala lii fil xaybi hada hatta una foog nañ aw bi xëy na yàlla aay bi ku mu waxoon du Souleymane Cheikh Tidiane nga mën na loo si ma mënoo si duus yonent bi kan la waxoon Bilal na ko Bilal anfiq wala taxsab min shiraasi bu Bilal lool mu ne qaala ñu ne bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Bilal anfiq wala taxsab min shiraasi iqra da ngeen déggul ñun ma xaw ñu dégg ñun dégguñ saa yi ngeen di déggee ñun bëtt leen saa yi fañ nekk mënu leen koy gis kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm Mawlana sang Barhamu Ndiaye di wax waa kii wala jërëjëf sang Barhamu في قتال الكفار والجهال ثم من بعد قد أتانا يذل في قتال الكفار والجهال طلع البدر يوم بادر ببدر في غزاة هم نجوم رمالي دولن نغن توك ثم من بعد قد أتانا يذل في قتال الكفار والجهال طلع البدر يوم بادر ببدر في غزاتهم النجوم رمالي وأبنوا أملاك جبريل فيهم على هيدوم فقد مير القتال وكفاه نصر الإله ولكن تطمئن القلوب بالإنزال وأساروا الكفار طور نصارى ثم قتلى فالدم كالجريان سلبوهم حياتهم وحياهم حين لم ترحم صدور الأوالي النبي الرحيم يستدادي هنا أقوى المولى الكريم الوالي يوم زبي كبس السمين أبيجا بيوم التحميد والإجلال أهل بدر فلتعملوا ما تشاءوا نفاكم غفرانكم ذو الجلال غزوة بل فتح مبين وبدر هنا كل الحروب مثل الخلال ثم ولى لطيبة بعد أزم ذلك الجيش والثور خير والي وعليكم من كل خلق سلام ديف خلق لا يدون ليالي صلى الله عليه وسلم. شكرا.